وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسوى الوصال. الفيد تيجان جوني برهام تنجل بن مودون أبي الأنبياء مجمع أبي الأولياء تيجاني برهام باء وراء ألف سما ميم مجل فيد تيجان جوني ناني لول نك أي parenthèse la dugal nee na barhama sa njëlbeen bàyyi sa njëlbeen moo doon abul anbiya bàyyi sa commencement ba moo doon yonent yàlla Muhammad xam nga loolu jël naa taxaw aha moo jël xalimam bind naan waqad tamma fathi xoolal waqad tamma fathi inda mahdi waqad aanat jamiu rijalul ghaybi tahta qada'i fama qata'u fi sharqi wal qarbi fudfudan fun jëm lu tax waayal ma loolu waqad tamma fathi inda mahdi waqad hanat جميع رجال الغيب تقدائي فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدا إلى مكة إلى لسم ذسائي والإملاء وعين اليوم حين محمد سرى سره في هيكلي وروائي وأهل زماني كلهم فاض راقيا سوى من غلا ناجي أسير هوائي وقد تم فضحه عند مهدي وقد هنات جميع رجال القيب تحت قدائي بين وقت صدق دق حرف التحقيق لإندي تم متن فضحه سمو أبيكو سما فتو تيال متن عند مهدي waxat tama fata inde mahdi si berso ba ni liir bu juddu ñu teg ko si berso bàyyi na foofu la sama xam yàlla mate wax waxat tama fata inde mahdi waxad anat jamiu rijal ghayb taxta qadaay bi ma juddoo mboolem góor yàlla yi ñëpp a teew sama suufa atte jaayante ak man bàyyi na fa ma qata'u fi sharqi wal qarbi futfudan ila makkati ila li zammi sasaayi ñii dagg àll yi jógee penk jógee sow rëj dañ loo jëm màkk sama xet la ñuy xentu ci waaye loolu فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدان إلى مكة إلا نسمي سسائي والإملاء وعين اليوم حين محمد سرى سره في هيكلي ورواي باين والإملاء لوتي والإملاء pourquoi pas وعين اليوم عين محمد sama jëmmi tay ji mooy jëmmi yonent yàlla Muhammad gis nga bàyyi même bu nekkul sa sëriñ même boo bëggeen bokku diine soo ko xoolee sa xel da jaj rasulullahi moo tax waa ji ne tuuti hut rëyulut gàttu duddun njool jëmmi rasulu la yor ñoo niru ba ci moolo tuuti hut rëyulut gàttu duddun njool jëmmi rasulu la yor ñoo niru ba ci moolo su bat yey na lawit xol ba moom ngay xool te buy ree day muñ xat kanam xoolal kursi yu se lay dén waaw déglu mu ne tuuti wu réyulut gàttalu duwun njool xam nga yonent yàlla Muhammad ndax dafa njooroon ba ëpp ndax dafa gàttoon ba ëpp bàyyi ba mu koy wax lu mu wax laa bi tawilil mufriti walal qasiri satati bal kaana za tawassuti fil qadri nadban muktafa ma comprendre li bàyyi way laa bi tawilil mufriti mu ne njoorul ba ne sullu walal qasiri satati gàttul ba ne tuñum bal kaana za tawassuti dafa diggu doomu fil qadri nadban muktafa booy nattale yonent yàlla bul wax ne dafa njool bul wax ne dafa gàtt nit ku diggu doomu la gudd ayibalu ko gàtt ayibalu ko dafa diggu doomu
waa ji tamit xool ko moo tax bàyyi daana toog ci tàntam bi di gàmm di joxe melo yonent yàlla Muhammad naan waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bakkanam dafa yëkkatiku ay bañam dafa saaraar xar kanamam dafa yaatu ay sukki bakkanam dafa yëkkatiku waaw du ko tafee nag noonu di waa mbam yàgg rek benn pël nekk ci tax dama i kam kay wax sa bopp kay yom na mu ne lu bàyyi wax ci yonent bi mu gis melo yi ci bàyyi mu foog ne bàyyi boppam lay wax moom xamul yonent yàlla Muhammad mais lu bàyyi jàngale ci yonent bi moom bu xoolee bàyyi day gis melokaan yi moo tax waa ji ne tuuti wul réyulut gàttalu duwul njool jëmmi rasulu la yor jëmmi yonent yàlla Muhammad moom la yàlla jox yonent yàlla moom la jox yàlla jox bàyyi moo tax bàyyi dugg na ci avion bi mu duggee ci avion dugg ci avion bi nii rek toog ak xëy ba ak taar ba ak wegel ga ak taar ba ko yàlla jox benn waay boo xam ne bokkut moom diine sax de bàyyi gannaaw la ko woon mu xool ndodd bi lu mu yem mu xool affaire bi jaaxal ko daal mu wax mais lii c'est quoi mu avancé dox ci kanam jàkkaarloog bàyyi xool ko ab na ni c'est quoi mu wàññee ko defaat ci gannaaw mu jigéen ñu ne ko waay c'est quoi lan la yow lu la mu ñëw ba ci bàyyi mu ne ko waaw yow bu fekkee bindoo sa bopp xaritoo nga këla bind de allahu akbar bu fekkoon ne bindoo sa bopp xaritoo nga këla bind parce que bu fekkee nit benn nga noo dafa njool ba ëpp wala dafa gàtt ba ëpp wala dafa xees ba ëpp wala dafa ñuul ba ëpp mais moom doo xam ne dafa xees ba ëpp doo xam ne dafa ñuul ba ëpp doo xam ne dafa njool ba ëpp doo xam ne dafa gàtt ba ëpp bàyyi na ko xam nga nan laa mel ak ma bind mu ne mu ngi mel ni tailleur boo xam ne dafa yor magasin boo xam ne tissu yëpp a fa ne mu xool tissu ba ko neex ñaw ba ko neex xam nga na ko neex lay mel mu ne ko waaw noonu laa mel ak ma bind allahu akbar yàlla ba mooy xamal xaalam bi xalimbaam gaay baay moo bind lawil mahfuus Seydi Barama yàlla ba muy amal xaalam xalimbaam gaay baay moo bind lawil mahfuus Seydi Barama maa ngi ci Barama sa njëlbeen moo doon abul anbiyaay baay moo waxal boppam ne wa lim la pourquoi pas wa aynil yawma aynu muhammadin sama jëmmi tey ji mooy jëmmi yonent yàlla Muhammad lu tax mu ne sara sirruhu fi haykali wa ruuhi secret yonent yàlla man wàcc na sama ruux secret yonent yàlla man wàcc na sama yaram première capitale Sénégal fan la woon Saint-Louis ndax bi ñuy toxal capitale bi dañoo toxal suufu Saint-Louis bi indi suuf jël suufu Dakar gi buub yóbbu Saint-Louis suufu Saint-Louis ñu buub ko indi Dakar wala ñu jël jawwu Saint-Louis bi indi jawwu Dakar jël jawwu Dakar yóbbu fa wala nun demee noonu kanam kon toxal gi du noonu secret ya la palais ba fa nekkoon ak dossiers yi lañ toxal ak président ba kon bàyyi ne secret yu doon teel a royaat na sama ruux royaat na sama yaram kon Barama sa njëlbeen moo doon abli anbiya moo tax xat ahbabtu hatta arani kuntu qad ahbabtu hatta arani kuntu wa rabbi lam ya'lu makanan wala waxta déglu lii de nee na xat sa dëgg-dëgg ahbabtuhu bëgg naa yonent yàlla Muhammad hatta arani kuntu ba ma gis ne mën naa yonent yàlla Muhammad ñu ne ko bàyyi loolu kañ la mu ne wa rabbi lam yaxluqu makanan wala waxta fekk booba temps amagul espace amagul njëkk waxtu ak barab boobu la bëggoon yonent yàlla ba gis na maa yonent yàlla moo tax bàyyi ba bëgg yonent yàlla dafa yàgg moo tax bàyyi jara nga ne buliitu بليت بحب المصطفى القدم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومقتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران اشتياقي أحمدا علقت به والناس في سنة الكراه تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يرم محمدا ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريد القرون لأحمدا والإملا وعز العبد عز مليكي فتو يمين الكون عبدا مسودا
بليت بحب المصطفى القدم أحمدا nga ne أبي الكون والأخلاق فرعا ومقتدا صلى الله عليه Imam Mamas وسلم déglu bàyyi dimension bi mu woy yonent yàlla Muhammad lu mu wax nee na buliitu nattoof na ma fi'lul maadi al murakkab buliitu bi hubbil mustafa al xatmi ahmada man yàlla mooma nattoo bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu man am naa alayhi wa nattu sallam am naa nattu sama nattu xam nga lan la yonent yàlla Muhammad la bëgg ba mënuma ba amul maîtrise si moom la ilaha illallah buliitu bi hubbil mustafa al xatmi ahmada ñu ne ko bàyyi kan mooy yonent bi mu ne abil kawni univers bii bàyyam mooy yonent yàlla Muhammad allahu akbar wala axlaaqi mbindii fi seen bàyyi mooy yonent yàlla Muhammad far'an wa ma'tida mooy doom yeeg bàyyi yëpp seen bàyyi mooy yonent yàlla Muhammad bàyyi kañ la bëggoon yonent bi jara علقت به أتاني هواه son bi قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران اشتياقي أحمدا déglul nee na ataani ñëwal na ma hawaahu mbëggeelu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qabla an aarifa al hawaa njëkk may bëgg dara njëkk may xam bëgg la bëggoon yonent yàlla Muhammad suuliitu bi niiraan istiyaaqi ahmada man dañ ma jaaree dama lakkee safaraaw mbëgg yonent yàlla Muhammad demal علقت به والناس في سنة الكراه تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا déglul mu ne aliqtu bihi aji naa ci yonent yàlla Muhammad wa naasu fii sinatil kara fekk nit ñaa ngi nelaw bay gëmmintu di jaayu tamattaxtu minhu dahra is kuntu mufrada mais Touba waaw Touba bul jaxase sama question yi yow tam bàyyi ak Seydina Mohamed loolu aw lanc la aw lanc la xam nga waa ji moo ne ma ah Barhama sa njëlbeen moo doon abul anbiya yi waaw ma bëgg a ñëw si abul anbiya yi ah li jógee ci abul anbiya la nekk de waaw door a ñëw si abul awliya yi ah doo dugg sama kifi kon baax na demal foo bëgg dem mbokk yi mi ngi noonu yéen ñi ni topp ci iftar gis ngeen ni moom tey moom 100% maam Baye la gis nga ko mais wax nga kan mooy Baye léegi nag li ma bëgg a xam mooy faydu bi may dégg sëñ bi lan mooy faydu ak nu Baye nekkee faydu alhamdulilah Cheikh Ibrahima Mbaye daanu na taalibe Cheikh la mais dafa bëgg Baye alhamdulilah Ibrahima Mbaye waaw imam maam as gis nga bi may commencé ba ma laajee kan mooy Baye waaw la wax si saahiram mooy fu mu juddoo kuy Baye ma yooyu Baye di boo ma laajee faydu naa la ko waxee comme ni ñëpp di waxee waaw mais du ma yem si dimension boobu de ay faydu baat la boo xam ne mu ngi jógee si feelu sulaasi yu muy faada bu jógee ci faada ñëw ci yafiidu faydatan faydaanan du ma wax loolu de waaw faydu Baye moo ko waxal boppam ah lu mu wax Baye mu ne wala xikmatu fi suhuri hasil fayda waaw doful imaani fi qulubi nnaas loolu mooy lan te faydu damay wax xikma bi de waaye damay wax ne faydu xam nga li ko tax a jóg dëgg-dëgg faydu boo ko laajee laaj nga mbiru góor faydu muy gis yàlla du ma la wax xam yàlla sax mu nekk ay affaire u yambar yooyu de faydu li ko tax a jóg dëgg mooy sa xijaab yi dagg nga xegg yàlla gis ko ah bëgg nga fee indi coow de coow kay ñëwal te ñeme ko nag ah ñeme naa xoolal commentaire yu la jox ma ko ma tontu balaa ma doon neex sax ma am ku koy weddi toog ci plateau bi ah loolu la gën a sawar wala commentaire yooyu ñi si commentaire ñu jox la commentaire yi ma tontu ko débat d'idée la amul laa yël mosu fee xam dana ko fi indi baaraam joxoñ na la xaatir yenaan yaada min ka saydi baaraam mosu fee xam gana ko fi indi baaraam joxoñ na la xaatir yenaan yaada min ka saydi baaraam déglu la mosu fee xam gana ko fi indi baaraam joxoñ na la xaatir yenaan yaada min ka saydi baaraam ala kullin ah Baye mu ne wala xikmatu fi zuhuri hadihi l fayda xikma bi tax faydu bi feeñ ne na doful imaani fi qulubi nnaas wàññeeku ngëm ci jaami yàlla yi mu ne iman dafa faible ci xolu jàmm la ilaha illallah kanaa xamoo ne sahir bi da ngay gis ñu ne am na ñoo xam ne seen ñu naaw taxaw seen diine sos lu ci bokkul ñu ne yàlla yi ñett la am na ñoo waxalool ne yàlla la Mariam yàlla la Xinsa yàlla la waaw julit ñi am na ñu samp yàlla yooyu ci naka am na ñu ne yàlla ngi fii waaye kenn du ko gis am na ñu ko wax waaw ñooñu alxuraan moo leen weddi ci naka
man kaana fi hadihi al a'ma foofu fi l axirati ahma wa adallu sabila képp ku gumba fii ba gisuma yow mal qiyaama da ngay gumba doo ma gis waaw kon am na ñu wax ne yàllaa ngi fii mais du ko gis am nañu samp loolu am na ñu ne déedéet yàllaa ngi ci kaw parce que booy ñaan da nga yëkkati sa loxo sa kaw am na ñoo xam ne sax ñoom danaa ñun suñu xaqida ëwalan mooy na nga gëm ne yàllaa ngi ca kaw nam fa nekkee nag bu ko lijjanti am na ñoo xam ne seen pas-pas loolu la xam nañ leen ñooñu yàllaa leen weddi ci naka wa huwa allazi fi samaa'i ilahun wa fi l ardi ilahun wa huwa hakimun halim yàlla na maa yàlla ci asamaan maa yàlla si suuf jaww ji tamit maa fa yàlla kon bul wax ne mu ngi si suuf kaw kese dégg nga kon am na ñu ne mu ngi ci kaw am na ñu ne mu ngi fii am na joo xam ne yawmal xiyaam la ne yàlla ñooñu yàlla leen weddi yàlla ne wa maa kunnaa xaa'ibiina ñun yàlla fàdduwuñ kon iman yu faible yii moo tax fay du feeñ moo tax bàyyi ne wal xikmatu fi suuri haazihil fayda doful imaani fi qulubi naas iman dafa faible tey boo duggoon si jàkk ji bu matee 100 personnes kenn ku ne ni ngay imaginer yàlla kenn ku ne ni nga koy imaginer bokkul ak moromam maa la ko wax kenn ku ne ni nga koy imaginer ak sa morom du benn am ko xam ne mu nga jàpp benn paa bu rafet yor ay faas subhanallah alhamdulillah wayal foo dey naan yàlla dinga koy gis xanaa jàngu leen xaaba qawsayni gaañi weddi baarama futuwaati lama diwi bi ñes bàyyi gën ci doom bilaay ñun nga ñëwal soodaan foo dey naan yàlla dinga koy gis xanaa jàngu leen xaaba qawsayni gaañi weddi baarama kon wal hikmatu fi suuri haazihil fayda doful imaani fi qulubi nnaas wa kasratul firaq ak taqaliko gu bëri gi te taqaliko gu bëri gi xam nga lu ko waral ak daalati wal mudillati ñi réer ba pare di réere laati te nag wa haadihi l umma ummatun marhumatun xeetu yonent Yàlla mel xeet bu yàlla xormal la bàyyi ne loolu moo tax fa ufidat ilayhim al maarifu wal xaqaiqu kay yarjiu li asli fitratil imani fafham loolu moo tax yàlla bëbal ci moom xaqaa'iq yi ak maarif yi comme yàlla dafa bëbal ci moom xaqaa'iq yi ak maarif yi pour ñu dellu seen cosaanu ngëm xam nga nit bi muy judd fii ci àdduna bi fooy verse la xamu dara kullu mawludin yuladu ala al fitra fa abwaa'u yuhawwidaani aw yunasraani kon ñaari waajur ñoo ko def ay yahud wala ñu def ko nasaraan wala moom ci boppam waaye képp ku judd da nga set wecc liir bi bu mu juddoo dafa xam asmaan déedéet dafa xam suuf dafa xam baay dafa xam yaay dafa xam guddi dafa xam bëccëg dafa xam aljana dafa xam safara xamul dara yàlla rek la xam bi mu juddoo li mu njëkk a def yàlla la njëkk sabal ne allah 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 kon ungee bi allah la allah lay jooy fitra boobu liir bu juddoo woon mu dem ba xijaab yi wër ko bàyyi gis na ne foofu lañ ñëw pour yóbbuwaat liir bi nga xam ne xol bi yàlla rek fay de delloo ko fa mu nekkoon delloo ko fa mu nekkoon loolu moo tax fay du feeñ allahu akbar fa ufidat ilayhim al maarifu wal xaqaiqu te tariqati yaan moom ku ci nekk moom da nga war a gëm faydu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu boo demee ci ifaadatu ahmad léegi na nga fekk moo liggéey ci tariqam ba mu yàgg mu ne taati faydatun ala asaabi faydu dina ñëw waaye borom faydu bi li war a ne borom faydu la sama taalibe la doon képp ku ngeen dégg mu ne mooy borom faydu bi laaj wa alaykum min kulli xalqin salaamun di fa xalqin ilaahi tuula layaali suma laylal lisraa'i fi taraqa bi buraaqin fa hada asfal wisaali